لا إله إلا الله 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 الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله ألوف الخلق مألوف وفي الله برحم لا إله إلا الله لا إله إلا الله ألوف الخلق مألوف صفي الله برحم لا إله إلا الله ما برحم لا أنت الحضن من كل مخوف الغوث برحم لا إله إلا الله برحم شكور الخالص الآمال والأقوال برحم لا إله إلا الله باين الليل يلين الجنب لا فازل غليظ القلب برحم لا إله إلا الله لا إله برحم قشور من سجاياك خياث القلق برحم لا إله إلا الله الله برحم إله الخلق أعطاك ذمام الكون برحم لا إله إلا الله لا إله إلا الله باين قروتك كن فيكون فضل الله برحم حبيب العاقبة dafa bi ba Cheikh ne mi ngi nuyu bu baax a baax di la nuyu nuyoo bu sell nuyoo bu tedd muy baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah ne ñu ngi ñëwet ci ndigalu xalif général de Tidiane ne ci jëwriñam di rakkam muy sëñ Mansour Sy Dabakh ne moo ñu yebal tey ñu ñëw ci yow ne bi ñuy ñëw nag dafa dugg ci néeg gu Seydi Hadj Malick néeg bu nekk mu dugg ca tànn ca mu ni leen dama leen a bëgg a yebal ci seen kër maam ngeen dem fa boo leen demee ngeen taataan ci Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul ummati ba noppi ngeen doog ko wax kaddu yi sëñ bi daal si lii mooy kaddu yi fa tabarakallah lii moo ñu indi ne sëñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la sant ci taxawaay yi ci biir ak ci biti xam naa li ci des sëñ Mansour ak sëñ Cheikh Omar Sy daañ ko àggale ne bala muy lim délégation bi bala maa lim délégation bi sëriñ bi na nga xam ni say soppe rek tey ñoro ci yow wallahi ne surtout Cheikh El Hadji Malick yii
ñu la sopp lañu. li ñuy waxtaane say mbir. ne li ñuy waxtaane kat say mbir. saa su nekk. saa su ne. démarche yi ngay def. démarche yi ngay def. ci biirim réew. ci biirim réew. ak bitim réew. ak bitim réew. lépp ñoo ngi koy yëg. ngir lislaam ñoŋ tubaarkàlla mbokk ñoŋ lépp ñoŋ ñu ngi koy yëg. li ngay doxal ci lislaam bi. li ngay doxal ci lislaam bi. lépp ñoo ngi koy yëg maam. lépp maam ñu ngi koy yëg. da nga xam ni. wallaay ñes na nga xam ni. tool bi. tool bi. bi nga ko téyee ba tey. bi nga tubaarkàlla te tête de file bi dugg ci waar wi jiite tubaarkàlla mbayef gi. booyul. loolu moom nga xam ko. loolu moom ñes nga xam ko. ndax ñun ñii di sa doom. ndax ñu ñii di say doom di say sët. wala say sët. wala say sët. su booyoon. dañ ñëw fëgg bunt bi. dañ ñëw fëgg bunt bi. ne la maam mi ngi booy. ne la maam tool baa ngi booy. waaye booyul. waaye tool bi booyul. yàlla na yàlla guddal sa. yàlla na yàlla guddal sa fan. sëriñ bi maam bég nañ. ne tubaarkàlla mboolem njaboot gu Firdawsi wala sax umatul islam yëpp bég nañu. ndax sa xalaat. ndax say xalaat. ak sa vision. ak sa vision. alxuraan ji. tafsir alxuraan bi. xam-xam bu raar bi ngay génne. ñoo lay sant bu baax. ne ñu ngi lay sant bu baax. xam naa ñun ñi nga xam ne ñooy sa njaboot. xam naa day ñun ñi nga xam ne ñooy sa njaboot. bég nañ tey. bég nañu tey. bi jëwriñ kër Seydi Hadji Malick yebalee ñu ñëw ci yow. bi jëwriñ kër Seydi Hadji Malick yebalee ñu ñëw ci yow. suñu xol sedd na. suñu xol sedd na. bég nañ. bég nañu. jotaay bi tàkkusaan gi ñu am ak yow. tàkkusaan gi ñu am ak yow tey. maam nga may ma tuuti rek ma wax. maam nga may ma tuuti rek ma wax. ci ñaari baat. ci ñaari baat. xam nga réew mi dañuy dem ba naan. xam nga réew mi dañuy dem ba naan. ndigal amatu fi. ndigal amatu fi. sëriñ amatu fi. sëriñ amatu fi. loolu ñu koy wax. loolu ñu koy wax. mooy ñi nga xam ne seen maam yi. mooy ñi nga xam ne seen maam yi. nangul woon ñu suñuy maam. nangulul woon suñuy maam. waa kër Sëriñ Touba. waa kër Sëriñ Touba. waa kër Seydi Hadji Malick. waa kër maam El Hadj Abdoulaye waa kër Baye Niass. ñi nga xam ne nekkoon nañ fi seen maam yi nangulul woon ñooñu. ñi nga xam ne nekkoon nañ fi seen maam yi nangulul woon ñooñu. loolu ñooñu seen i sët. ñooñu seen i sët. ñoo fi ne ba tey. ñoo fi ne ba tey. nañ leen ko nangul. nañ leen ko nangul. waaye mu wóor leen ni. waaye kat ñoom mu wóor leen ni. ñun taalibe yi. ñun taalibe yi. boo leen ñu waxoon ni. boo leen ñu waxoon ni. wàcc leen soxna yi. wàcc leen soxna yi. tas leen kër yi. ñëw toog. pas-pas boobu ba tey mi ngi fi. te day yokk. sëriñ bi. bi suñu maam yi bi fi suñu maam yi jógee. bi fi suñu maam yi jógee. ak tey. pas-pas yi daa yokk. pas-pas yi daa yokk. lépp yokk. barki démb. nee barki démb. bi ngay naal bu rëy yi. bi ngay naal bu rëy bii. ñeent fukki at ci ginnaaw. ku ñu waxoon ni. doomi Baye Niass dina toog fii. doomi Baye Niass dina toog fii. naal bu rëy bii. naal bu rëy bii. ñu ne loolu mënul am. te loolu ca kanam la jëm. xat du damm. ne xat du damm tigga du toj. mbir yaa ngi dox. waxukaay yi ñoo bari. waxukaay yi bari. te nit ñi. rus na am nit ñi xam li ñu war a wax. ñi xam li ñu war a wax. rus nañoo wax. lépp lu ñu war a wax. lépp lu ñu war a wax. dañ koy sant yàlla. jaamoo ko yàlla. jërëjëf Cheikh. ñoo ngi sant mbégte lañu àndal. wallaay wax ji sax mbégte rek lañu àndal. ne Seydi Seydi Hadji Malick gii bëgg nañ ci yow. dañ lay bëggee dañ lay sopp. dañ lay bëggee dañ lay sopp. suñu sëriñ sañ bàyyi foofu dañ lay bëggee. ne suñu sëriñ sañ fa bàyyi dañ lay bëggee dañ lay sopp. yàlla na yàlla teral. yàlla na la yàlla teral. yàlla na yàlla teral. yàlla na la yàlla teral. yàlla roof wér. yàlla na la yàlla roof wér. kattan gudd fan. naal bii nga naal. yàlla na nga ko yeggal ba tàmbali yeneen naal. yàlla na nga ko àggale muy les grands travaux tubaarkàlla da fayda tijaaniya fii ci Médina. yàlla na nga ko àggale ba naal yeneen naal. ndax ñun ñii sët Seydi Hadji Malick yi. ndax ñun daal surtout Cheikh Seydi Hadji Malick. amuñu dara lu ñaan. amuñu dara lu ñaan. loolu rek lañ yaakaar. loolu lañ yaakaar. te dañ la ko defal incha allah. nga defal ñu ko incha allah. rahmatullah fadilata cheikh xaadimul umma murshidi nnaas wa muhyi ddiini bilshariati waltariqa nuxayikum bi taxiyati alislam qailan lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñi ngi yëkkati kaddu yu nuyoo yu sell jëme ko ci sa xadara bi nga xam ne mooy xadara saaxibul fayda mawlaaya Cheikh Alxaaji Ibrahima Niass. ñu ñëw nag ànd ak forte délégation bu jugee ca xadara ba waaye ñëw ci xadara bi ndax tilka xadaratun assasatha taqwallah wa hadihi xadaratun asaasuha attaqwa wa diin. waaye li mag ma waxoon ne hadihi al alaaqa bayna al usratayni niitat wala tanqatiu wa ulliqat wala tanfasimu. bi may ñëw rek léegi dama lëñbatu sama téere gis
ay abyaat yoo xam ne sunu baay yu tedd ja di maam ci ñëpp Cheikhul Hadj Abdoul Aziz Dabakh moo ko defoon ci sa wayjur sunu sëriñ sunu soppe Mawlaaya Cheikh Ibrahim ci ay yére ak ay cadeau yum ko yónnee woon ma nga cay wax ne yaa nuxbatal ulama kanzal masakini cheikh al mashayixi fi l islaami wa diini sulalat al qutbi abdullahi waarithihi xalifata cheikhi xaqan duna taxmini qad istalamtu bima ahdayta li karaman li wajhi man xalaqa al insan min tini min aqamusin wa qalaanisin wa gayrihima tafaddulan minka yaada al juudi wal liini waaye li ma gën a neex ci xasida bi lépp a neex walil uxuwati mooy lii walil uxuwati wal ahdi al qadimi fa tabaraka allahu wal islaahi laa zilta kahfan lil masakin loolu la maam Abdoul Aziz wax ci sa wayjur ba cheikhul islam Haaji Ibrahima Niass diggante bi nag nekk alaaqa boo xam ne nii xam naa ne da ngay fàtte waaye man kuntu mudarrisan lil qur'ani fi maadi cheikha Mariam Niass wajadtani hunaka ahyaan xata shannaftu masaamiakum bi qasida yowma luxuumi ata wal kullu mashuumu fi daari qur'aana nicmal yowmu min iidi waaw tabaarakallahu su ko defee du ma guddal ndax maqaam bi lott naa ci wax ndax tabaarakallah alfarxatu taamuruna wa sururu wal bahjatu tajzibuna wala uridu an utila fi hada almaqaam. sëñ Mansour ne mi ngi musli seytaane di tudd turu yàlla wu màgg wi di wax bisimilahi rahmaani rahim mu ngi cay teg asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. suñu bàyyi Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass ne du bàyyi ci ñun waaye di maam ci ñun waaye di léppit itam ci ñun ñu jógee kër Cheikhul Hadji Malick waaye dugg si waat kër Cheikhul Hadji Malick waaye jógee kër Cheikhuna Tidiane waaye dugg si waat kër Cheikhuna Tidiane sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara bu baax ci sunu kàddu yu gàtt rek ñu jotal la nuyoo xalifa ba di sëñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour di sa wóllëre di sa soppe ne am cofeel lool ci yow gannaaw bu leen yàlla boolee tarixa Cheikh Ahmad Tidiane jotal la nuyoo alhaaji Malick Sy Maodo ad Dabaaxi di rakkam di sa soppe lool yow it nga di ko sopp lool di ko bégg lool bégge ko lool ndax bi ñuy présenté léegi bi ma la waxee ne la Cheikh Omar mii doomu Haaj Malick Sy Maodo la am na loo yëg sa yaram ba mën a yëg naa ko téyewaat nga ko bu dëgër ni ko Maodo daal di siggi daal di koy xool ma agsi ci Abdourahmane Touré be ni la kii doomu Haaj Malick Touré la Maodo Touré di seetu sëñ Haadi nga siggiwaat téyewaat ko bu dëgër daan ne ko sa baay daje nañ ci libi tabaarakallahu ñooñee nag ñoo fi ñëw indi kàddu sëriñ bi alxalifa sëñ Babacar Sy Mansour ak rakkam ju baax ja Xaaji Malick Sy Maodo ak rakkam ju baax ja sëñ Babacar Sy Njool Fuuta ñu di ko wax sëñ Mbay Abdou Njool Fuuta bi dàkkantal la fa tabaarakallahu seen rakk nag ñoom muy alxaaji Mansour Sy Dabakh moo yebal délégation bi Cheikh na Ahmad Tidiane mi wax na la ni délégation bi demee sëñ bi daal ñii fi teew ñoo yóbbaale géew ña fa des ndax ñun ñëpp mboolem sëti ci délégation bi la ñu bokk waaye dafa fekk ni ñii dañuy nekk fii ñii nekk fee waaye nga xam ne daal mboolem njabootu Seexul Xaaji Malick
sëtu Seydi Hadji Malick mboolem sëtu Cheikh El Hadj Malick ñoo ñëw fii tey ñoo ñëw fii tey teew ci sa kanam teew ci sa kanam fii ñu ñëw teew nag fii ñu ñëw teew nag mbégte mu rëy la ñu àndal ne mbégte mu rëy la ñu àndal ndax sëriñ bi ndax sëñ bi sa jëmm sa jëmm sa taxawaay sa taxawaay sa doxin sa doxin sa waxin sa waxin dafa am lu mu ñuy fàttali dafa am lu ñuy fàttali la mu ñuy fàttali mooy lam ñuy fàttali mooy Mawlaaya Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh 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 ndax moom ndax moom Maam Abdou Maam Abdou dafa yore woon yet dafa yeroon yet yore guuxu ndoxam yore guuxu ndoxam fépp fu daay di tax fépp fu daay di tàkk Maam Abdoul Aziz Maam Abdoul Aziz taxaw na fa taxaw na fa buusu fa guuxu ndox bu boobu buusu fa guuxu ndox boobu fa tabarakallah fa tabaarakallaahu yow yow taxawaay boobu taxawaay boobu moom nga yore moom nga yore du ñu fàtte duñu fàtte ndam li nga jëlee ndam li nga jëlee Soudan ci ay ñaari réew ci ay ñaari ñaari ci ñaari xeet ñaari xeet yoo xam ne yoo xam ne yi xeex nañ xeex nañ lu ëpp fukki at lu ëpp fukki at waaye tey ba ba juboo jotee yàlla yow mi la yàlla yow la doon xaar ba nga demee sa kàddu bariwu ca bariwu ca wax ja bariwul dajale nga noon yi nga xam ni ku ci gisoon sa morom yaakaar ni tey jii ngay daggate sa morom nga dajale leen wax leen ñu dégg la nga jóg jiitu ñu topp la nga jox leen loxo ñu jox la loxo nga leen joxante leen loxo ñu joxante loxo loolee ah ndimbalul yàlla la boo xam ne bii sëriñ bi yàlla def na ko ci yow kon yàlla na yàlla fay la yàlla na yàlla taxawu la ne li ñu fi indi nag sëñ Mansour Sy Dabakh moo am bés ndax déedéet du bésu boppam ndax moom ci boppam taalibe la ci kër Cheikh El Hadj Malick moom ci boppam surga la ci kër Seydi Hadj Malick moom ci boppam ndaw la ci kër Cheikh El Hadj Malick waaye dafa fekk ni len nag ci ay njabootam maanaam ay daayira yu mu amee daayira yooyee ñoo dajaloo ni ko kat dañoo bëggoon fii nga féete ci Dakar ñu taxaw fi benn gàmm googu sëñ Mansour Dabakh ni leen ginnaaw bi yàlla wéyee diine ji moomu ma ko man kese dafa am ñu ma ko séqal dafa am ñu ma ko bokkal gannaaw bi ma yàlla sante ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafaraqu mu mel ni kat buum googu nga xam ne yàlla moom la rabbaske ci suñuy diggante ci kenn ku ci nekk war caa jàpp te doo tegg sa loxo sëñ Mansour Sy nii lii daal cër la boo xam ni yàlla defal na ma ko waaye du ma koy malit sama bopp dama koy bokkandoo ak mboolem koo xam ni kii yaa ngi biir Sénégal te laa ilaha illallah muhammadu rasulullah tënk ñu danaa ko bokk ak yow ne loolu moo waral suñu tànk fii te sëriñ bi wallahi maa ngi lay fàttali ne la bés ñëw naa fi yàggul dara nga recevoir ma ci kaas bi ma ne la ñun dey lii suñu mébét bëgg ko te da ci sàkku ñaan mooy bu mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ñëwatee ñu ne gàmmu Kaolack te suñu kër maam waa Touba ñooy def gàmmu ga ñu ne màggalu Touba bu ñëwatee ñu ne waa kër Seydi Hadji Malick ñooy dem gàmmu ga ñu ne gàmmu Tiwaawan bu ñëwee ñu dem Yoof ñeneen jële ji ko sant laay mu ñëw gàmmu Seydi Hadji Malick ne projet boobu sëriñ bi fekk naa la fii ñu waxtaane ko te jàpp naa ne loolee bés buñ ko réussiree ci Sénégal jàpp naa ne noon yi dootuñu amati lu ñu wax sëriñ Cheikh am na léegi lu mu wax nee na saay si bi nga xamee ni sunu ay maam ñu ngi liggéey ñoom fu seen maam nekkoon
beneen bi ci des beneen bi ci des ma ne saay-saay soosu ma ne saay-saay soosu nga xam ne teg nañu projet nga xam ni teg nañu projet bi te projet bi ñu teg te kat projet bi ñu teg wax nañ ko wax nañ ko man bu ma leen gisoon man bu ma leen gisoon la ma leen di laaj la ma leen di laaj mooy dinaa leen laaj yéen mooy dina laaj yéen jant bii jant bi ku ko ci mën a muur ku ko ci mën a muur ba ñun ci Sénégal ba ñu Sénégal kenn dootul gisati sa morom kenn dudul gis sa morom ma gëm ne ma gëm ni mën ngeen fay man ngeen fay Mame Baye Niass Maam Baye Niass mën ngeen fay man ngeen fay Seydil Hadji Seydi Hadji Malick mën ngeen fay man ngeen fay liggéeyu Mame Cheikh liggéeyu maam Cheikh Ahmadou Bamba waaye loolu waaye loolu tant que mënu leen ko tant que mënu leen ko mënumaa gëm ne mënumaa gëm ni fii ci réew mi fii ci réew mi mën ngeen fee tere man ngeen fay tere surtout Baye Niass setu Baye Niass setu Seydi Hadji Malick setu maam Cheikh Bamba surtout Mame Rane setu maam Raan yëkkati fi kàddu yëkkati fi kàddu am ndam am fi ndam am fi ndam loolee nag loolee nag dañ koy santee mag Niass dañ koy sant mag ñi waaye toogaayu mag waaye toogaayu mag yooyu yow mii yow mii bokk nga ci ñi ko toog bokk nga ci ñi ko toogee fa tabarakallahu tabaarakallaahu sëriñ bi daal sëñ bi daal xalifa bi xalifa bi mu ngi lay nuyu mi ngi lay nuyu ba nga fa yónnee itamit ba nga fa yónnee délégation ba booba fekk na moom ci booba fekk na moom ci boppam mu nga ca bitim moo nga ca bitim réew waaye dara ump ko ci waaye dara ump ko ca lépp luñ fa sànnante yow lépp lu ñu fa sànnante yow ci kaddu ak délégation ba ak njaboot googu ci kaddu sëriñ bi woote na sëñ bi woote na loolee lépp loolee lépp dugg na ci biir dugg na ci biir noppam xëy na dafa tombé rek xëy na dafa tombé rek wala dafa des ne wala dafa des ni booba jamono boobu jamono boobu ak diggante bi sëriñ ak diggante bi sëñ bi diire foofu mu am diggante bu yaatu am diggante bu yaatu moo tax wallaahi gisuloo ko ci li nga xam ne ci li nga xam ni yëkkati nga ko ndax yéen a bokk mission te mission bi dalewul ci yow dalewul ci moom mu nga dale woon ca Maalaaji Abdullahi ak maam Seydi Hadji Malick fa tabarakallahu ba dañuy nettali keroog mam Ibrahima Niass keroog Cheikhul Islam si wayjur bu baax wa ba mu ñëwee Tiwaawan nañ ko gàttandoo ba mujj gi moom itamit bi mu waree ñëw fii wala bi ñu waree ñëw fii kilifa yi ñu boole ak waa kër gi bi ñu ñëwee fii sa wayjur bu baax wa moo leen teeru fa tabaarakallaahu loolee nag ci la Alaaji Mansour Dabakh teg tànkam xam ne yow fédérateur nga xam ne yow kuy boole nga mu ne lii kat faaw mu boole la ci mu composé délégation bi fa tabaarakallaahu macha allah waaye ni ko Cheikh waxe ñëpp wallahi ñu ngi lay mbal cofeel gannaaw bi ñu la seetaanee ci télé nga yéeg avion wàcc dajale noon yi dajale ay réew wax ak ñoom ñu joxante loxo fa tabaarakallaahu ndam loolu yal na yàgg sa loxo yal na yàlla yàggal la yal na yàlla defal la wér waaye yal na yàlla kàttanal la bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikhuna Tijaani kaddu yooyu daal la ñu waxoon ni Niass nañ ko wax sëñ Mansour Sy Dabakh nee na gàmmu ñu déparé ko ci 1 heure du matin mu jëm ba fajar ñuy wax ci yonent bi nee na loolu war nañ koo dépassé wala boog buñ ko dépassé wul war nañ caa sof lañ ca war a sof moom xalaat na ko ba loolu la fas yéene la mu bëgg moo di programme bi 22 heures wala boog 21 heures daa commencé ku mel ni docteur Bachir Ngom di sët ci maam rawaan ca Paal am na ca thème boo xam ne bi daan ko jox mu waxtaan ko ne professeur Jibi Jaxate sociologue moom it am na ca thème Abdoul Aziz Kébé professeur am na ca thème Sëriñ Mbay Caam nga xam ne historien la nekk ci université am na ca thème moom nag doon na sàkku comme ni mu ko sàkkoo ci njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba suñu mënee am kenn koo xam ne day jóge fii ci Medina Baye Niass ci sa ndigal yow bu ñëwee am na fursa boo xam ne bii dañ ko bàyyil moom itamit mu waxtaan ci bennoo gi ak ci tariixa bi ak ci biir société bi orienté waat nit ñi ba kenn ku nekk
xam lan mooy sa rôle fi nga mën a yem fi nga mën a yem la nga war a wax ak fa nga war a dem fa tabaarakallaahu kaddu yi daal ñes mooy kaddu yi ñu ngi jégal bu baax ci kaddu yi ñu yëkkati ci sa kanam fa tabaarakallaahu macha allah papa comme ñu jox la rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يعلم الله أظن أنني لن أجد كلمة أستطيع أن أعبر بها عن ذات نفسي فرحا بهؤلاء الكرام الأمجاد الذين شرفوا مدينتنا هذا اليوم. لو كان بإمكاني لنزلت عليكم مائدة من السماء ولأسقيتكم من ماء الكوثر، وإن شاء الله إذا لم يكن مادة فقد كان معنا، لأن هذه المجالس التي تجمعنا رد على هؤلاء الذين تتكلم عنهم، رد على هؤلاء الذين تتكلم عنهم أنهم لن يستطيعوا أن يغيروا ما أراد الله كونه في هذا الوجود. يريدون أن يطفئوا نور الله والله متم نوره ولو كره الكافرون. الكافرون دائما موجودين وكلمة الله أيضا دائما موجودة وكلمة الله هي العليا. jotaay bi dëgg-dëgg amut lu àgg ci moom ci taar ci àddina yëpp amut jotaay bu gën a rafet bii, waxuma sax gën a rafet waaye àgg ci moom ci taar amut, ndax lépp loo xam ne mi ngi jëmmal yiw fa jotaay baa ngi nii, lépp loo xam ne mi ngi jëmmal mbaax jotaay baa ngi nii, lépp loo xam ne mooy jëmmal dimbale doomu aadama ci sa kemb kattan ci sa mën-mën gi nga xam ne yàlla sant na la ko te moo gën fa ñuy dimbalee doomu aadama mooy nag ngay wooyee nit ñi ñu jëm ci yàlla jublu ci yàlla bëgg yàlla liggéeyal yàlla. ñi ko réussiroon dem ci suñuy maam su fekkoon ne am nañ benn déng-déngi bon duñu am lii, waaye lañ gëmoon ne lii la, ne tubaab bi defal lu la neex waaye liñ gëm bëgg ko sa doo ci àgg ak say pexe ak say doole ak say kattan doo ci àgg. moo tax jihaad boobu mi ngi joxe ay simaaram fu nekk ci àddina bi, foo dem ci àddina bi da ngay dégg Sénégal diine, da ngay dégg Sénégal ilm, da ngay dégg Sénégal rajul aziz karim, da nga koy dégg yëpp fu nekk da nga koy déggee Sénégal. loolu yëpp bu amutoon murabbiin yoo xam ne yem nañ ni ñooña mun na am duñ ko am, waaye nag yàlla bu la bëggalee yiw daf lay tàggatal daf lay tàggatal yiw indi la ko. ida arada allahu bi qawmin saadatan na ko bayti bi waxee jaa lahum man huwa saidun kulluhu. bu fekkee loolu moo nekk te loolu moo am te loolu moo nekk ndax noonu la ko yàlla bindee noonu la ko yàlla tëddee, bu fekkee ñiñ ko sant yëg nañ ko di ko doxalee ni ñu ko war a doxalee comme nii xew nii tey ndax waa Médina tey amuñ luñ mën a fayee bés bi, amuñ tam luñ mën a kontaanee lu yem ni bés bi. saadatul qawmi ulamaul qawmi rijaalul qawm kuramaul qawm ñoom ñëpp ñëw Médina tey dëgg-dëgg loolu Médina amut payam, waaye nag nazzalna aleykum maidatan min as-samaa wa asqaynaakum min maa il kawsara incha allahu tabaraka wa taala. ñi ngi kontaanee ne addina nit ñaa ngi tooñ waaye yàlla ngi tontu. maa ngi ci gis démb benn programme ci télévision bi waa ji wax na nañ indi 1000 francs 1000 francs 1000 francs te gars yi reetaan ci def ci suxuye bu leen neex, waaye Sénégal ne ko ñun nii la ñuy tontoo ñun nii la ñuy tontoo nii la ñuy def lii la ñuy wax. ay man sama 1000 francs ngi nii maa ngi bara sàngam sama mi voilà tontu bu saas tontu boo xam ne tontu jëf la du tontu wax yéen da ngeen di wax ñun dañuy jëf bon nag nga xam ne comme ni ko sëriñ bi waxee loo xam ne ba muy sosu mi ngi sosu ala asasin min kalimatillahi al ulya. kalimatullahi al ulya kan moo ci mën a àgg ba di ko daane, kenn mënu cee àgg ba di ko daane kalimatu lazina kafaru as-sufla. te ni nga ko waxee ña weddi woon démb ñooy weddi tey rek, ña gëmoon démb itam ñooy gëm tey, ña yàlla daan dimbale démb ñoom lay dimbale tey du dindi loxoom parce que ànd na ak ñoom ba pare. ndax
ñi ngay bëgg a wax ne dañoo yàq Sénégal ana lu baax ci Sénégal yëpp te bàyyeekul ci ñoom lu baax Sénégal te bàyyeekul ci ñoom anamu li baax ci Sénégal yëpp boo demee ñoom ñooy essence bi ko tabax Sénégal àgg na fi mu nekk nii ci ne ñeenti réew yi gën a mokkal alquran ci àddina bi Sénégal benn la ci. Sénégal benn la ci xaw ma mooy awal xaw ma mooy sànni waaye benn la ci dimnal arbaa benn la ci dimnal arbaa loolu liggéeyu caaxaan la ci ñoo xam ne duñ ay arab ay nègre lañ arab dañ koy jàngin bu jafe waaye àgg nañ ci ba nga xam ne fi mu nekk nii ñoom arab yooyu nga xam ne ci ñoom la alquran wàcc dañuy ñëw yastaftixuuna fi kitaabillahi tabaraka wa taala wa yaqra'uuna min kitaabillah ndax téere yàlla bi arab la d'accord ci arab la ko wàccee waaye nag téere yàlla boo xam ne min allahi ila ibadihi wa ila qulubi ibadihi moo tax Bilaal mën koo dégg Abu Lahab mënu koo dégg su fekkoon ne arab rek la bon Abu Lahab moo koy war a gën a dégg Bilaal waaye nag laysa kalaaman ila al azan walakin kalaam ila al qulub moo tax Bilaal dégg ko Abu Talib dégg ko Sumayata dégg ko Hind dégg ko gannaaw gi sax yàlla jubal na ko ba mu nekkaat ci biir nit ñi donc bon xam-xam nuurun min allahi yaqzifuhu fi qalbi man shaa min ibadihi rawatina nag xam-xamu alquran xoos ci biir alquran ak maani alquran al azima dëgg la langue bi arabe la waaye nag xam alquran ak kóotaayu alquran leneen la ni mu nekkoon waxyu ila allahi ila rasulillah naka noonu maani alquran aydan waxyun min allahi ila qulubi man istafa min ibadihi Aliou bi ko laajee ndax yàlla yonente bàyyee na leen ci alquran loo xam ne yéen a ko moom daf ne déedéet alquran ñëpp a ko bokk waaye nag yaqzifu llahu fi qalbi man shaa min ibadihi nuuran fi lfahmi lam yaqzifu fi gayrihim te nit ñooñu ñu ngi am ba léegi nit ñooñu ñu ngi am ba léegi boo demee Tiwaawan fekk ko fa boo demee Touba fekk ko fa boo demee ci kër yu mag yooyu yëpp nga xam ne baaxu xayaatahum lillahi tabaraka wa taala bima indahum min maalin walaw qalla wa anfusihim wa xayaatihim baaxuha lillahi tabaraka wa taala talaban li ridwanillah wa talaban an takuna Sénégal fi riayatin min allahi tabaraka wa taala xatta yanfaxa allahu fi suur te loolu mooy am ndax loo xam ne dëgg la mooy taxaw lu dul dëgg du taxaw jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan te loolu mooy dëgg te loolu yëpp nekk na Sénégal waxeewuñ diine rek ci seen làmmiñ mais dañ koy waxee di ko jëf koy waxee di ko jëfee dañ koy dund ci seen zahir dañ koy dund ci seen baatin ñu xamul nag nu leen neex ñu wax parce que wax rek la waaye jëf moom bu yiw bu kawe bu dëgër bu nite bu jëriñ nit doo ko mën a génne lu dul ci lislaam ci biir lislaam tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin ci biir lislaam itam am na ñoo xam ne noonu lañ ci mel am na ñoo xam ne faddalahum allahu ala baadin bima aataahum min ilmin bima aataahum min fahmin bima aataahum min idrakin bima aataahum min maarifatin ba pare jox leen ndigal ne leen tasaare leen ko bu leen joxatoon ndigal ñemewuñ ko Cheikh Hadj Malick Sy bu amutoon ndigal ñemewutu yëngatu Cheikh El Hadj Abdoulaye bu amutoon ndigal ñemewutu yëngatu Cheikh Ibrahima bu amutoon ndigal ñemewutu yëngatu bashiran wa naziran wa daa'iyan ila llahi bi iznihi bi iznihi jooju moo àggale lu nekk fa mu àgg wa iznullahi la yanqatiu wa ibadullahi salihin daiman mawjudin fi kulli makanin wa fi kulli zamanin wa fi kulli qawmin la yumayizu llahu bayna abdin wa abdin illa man istasaarahu bi ilmihi wa karamihi wa fadlihi fa awxa ilayhim ma awxa fa awxa ilayhim ma awxa arju an la yafhamani أنني أن وحي ينزل لا أعني هذا إنما أعني أن الله يلهمهم من حكمته يلهمهم من علمه
يلهمهم من قدرته ومن درجته حتى يستطيعوا أن يكونوا في قلوب الناس علما ونورا ودرجة ومقاما وحبا في عباد الله ñoom rek parce que ñoom la ko yàlla jagale bu yàlla jagale nit ñooñu ndax seen dem seen liggéey yàqu na seen gannaaw abadan seen dem seen gannaaw seen baatin seen li ñoon def yëpp seen dem la ko yàlla door a feeñal ci jaami yàlla yi ko yàlla door a feeñal ci jaami yàlla yi te alhamdulilah Sénégal googu français yi ñëwoon coloniser ko bëgg koo soppi français fi mu ne français boo demee soppi nañ leen ay sénégalais jullit ndax ñu ngi fiy ñëw di tuub rek ñu ngi fiy ñëw di tuub rek ah macha allah bon donc jotaay bu màgg bii dëgg-dëgg ku am lu màgg jëlal man lii doy na ma ku am lu kawe jëlal man lii doy na ma te doy na waa Mérina te doy na El Hadj Abdoulaye Niass te doy na Cheikh Hadj Malick te doy na Cheikh El Hadj Abdoulah Cheikh Ibrahim doy na itam Cheikh Ahmad Bamba parce que jamu naasi ala al xayri moo doon seen risaala wa min al xayri التواصل في الله ومن الخير التزاور في الله ومن الخير إطلاع غيرك بما عندك من برنامج وما تريد أن تقدم للناس من خير mu am karam mbaaxu ne daf la ciy bëgg a boole dafa bëgg nga dégg ko dafa bëgg nga ànd ci dara mënta passé loolu dara mënta passé loolu karaman dara mënta passé loolu ixtiraaman dara mënta passé loolu xubban ndax teranga nga am ko fàttaliku naa sama mbokku diw fàttaliku naa sama mbokku diw fàttaliku naa sama mbokku diw nañ dem ñu xam ne ñun lii lañ ci lañ nekk ci lañ bëgg a nekk dëgg-dëgg loolu ku la ko defal seetu la dara waaye ñu ngi ñaan yàlla may ñu ci yërmandeem ak kattanam ak mbaaxam suñu risaala yëpp biñ bokk ñun ñëpp yàlla nañu ci yàlla dimbale ba nga xam ne noon du kekku ci ñun noonu du kekku ci ñun te bésu tey bi tontu la ci ñooñu ak li ñuy foog tontu la ci ñooñu ak li ñuy foog ndax du tontu wax mais tontu jëf la nañ dem Mérina boo demee di nga fa fekk usulu Tiwaawoon bil ilmi wal xikmati wa diin ñëw nañ tey Mérina ëllëg waa Mérina itam danañ dem Tiwaawoon danañ dem Touba comme ni ko sëriñ bi di mébétee te muy suñu mébét ñun ñëpp itam ne ñu ngi bëgg yàlla delloo kalima qawiya kalima diiniya kalima radia yàlla delloo ko lil islam fi Sénégal wa fi buyuutil ilmi wa fi buyuuti diin benn waaye wax na ma yéen da ngeen a war a jóg sëriñ si ma ne ko ñu ko yàqoon ba fi Senghor di nekk ba tey ñu ngi fi duñ bëgg loolu am waaye nag dafa am jamono yoo xam ne jamono yi mooy farataal li war a am kenn mënu ci dara dafay am par force ndax fi mu nekk nii ku nekk yëg nga sa bopp ne soxla nga sa morom yëg la ne soxla na la xaasatan fi diin xaasatan ci jamono ji nga xam ne nga ne nee nañ yar jeex na waaye yar ci ñoom la jeex parce que musuñ ko am sax ba koy jeexle Cheikh Mbacke mu ñu ne ko waa ji ne dafa jaay ngorom mu ne daf ko amutoon ba di ko jaay ko defee ku musta am yar du xam ndax yar nga fi desoon la déet ca fa nga nekk rek nga nekk waaye yar nga fii am mbaax nga fii am kawe nga fii am bëgg doomu aadama mi ngi fii am bëgg lu baax mi ngi fii am te doo ko bëgg rek yem ci mais da nga koy jóg bi aqdaamin aaliya comme hazihi al aqdaam al karima allati jaat min Tiwaawan ila huna li tusharifa madina wa tukrimuha bi an yaarif anna lahu barnaamij fi Dakar wa annahu kaza wa kaza kullu hada يعني أنهم في قلوبهم إحساسا وعلما ومعرفة تطبيقية أن المسلم أخو المسلم المسلم أخوه المسلم وتربينا في الطريقة التيجانية طريقة النور طريقة العلم والمعرفة طريقة الصدق طريقة الرجال رجال أقوياء قادرين على تغيير زمنهم إذا شاء الله إذا شاء الله démb ci waxtu wi wafdu tiyaan yi Palestine yi ñoo fi nekkoon ñoom ñëpp ay tiyaan lañ tiyaan min Palestine
ñoom ñëpp ñu ñëw seen zawiya yeeg imaamu zawiya yeeg yooyu كل هذا دليل على أن الإسلام أن المسلمين يبحثون بعضهم بعضا الآن لأنهم يحتاجون إلى بعضهم الآن يحتاجون إلى قوتهم يحتاجون إلى علمهم يحتاجون إلى نورهم يحتاجون إلى معرفتهم parce que حقيقة xam-xam du école administrateur lañ lay génneel nangam waaye xam-xam huwa al Qur'an ku amut Qur'an amoo xam-xam waaw administré àddina bi nag waaye yooyu beneen affaire la jotewut ak xam-xam ak nit jotewut ak xam-xam ak nit ak ki mën a defar nit yooyu école yii ngeen jógee tey ñëw fi parce que école bu kaw bu màgg boobu dëgg-dëgg moo mën a waral jotaay bi moo mën a waral jotaay bi école ilm école nuur école di école al insan axul al muslim axul muslim yooyu yëpp wa aydan al insan axul insan boo demee dëgg-dëgg mooy seen dund ñoom ñëpp ñi leen gënoon a lor tey boo ñëwee ñoom dañ leen a bëgg te bañ fi nekkee itam dañ leen a bëggoon wan leen na ñun jotewu ñoo ngeen dara suñ lislaam bii lañ amat moom lañ seqat suñ alquran ji lañ seqat suñ tariqa tijaan bii lañ seqat jeex na suñ dund nag ñoo koy utal suñu bopp suuf sàngi nañ bàyyi lekk li ngeen am soxla wuñ ko bon nag alhamdulillah tey dëgg-dëgg yaakaar naa ne am na ay aba yoo xam ne ay ajdaad yoo xam ne bu ñu fi nekkoon tey danañ yëg ci seen xol ne dañ wax seen xol ne alhamdulillah najaxat risalatuna wa wuffiqna في أحفادنا وأحفاد أحفادنا وأبنائنا ها هم مجتمعين في مدينة غدا سيجتمعون في تهاون بعد غد سيجتمعون في كل مكان وهو أقوى رد للذين يتطاولون على الله وعلى رسالة الله وعلى حملة الدين وعلم الدين سيجدون يوم فرصة سيكون فرصة لرد عليهم أننا كما آباؤنا وأجدادنا رفضوا فرنسا أيضا نحن نرفضهم حتى الآن بأي شكل ظهروا وحقا كل ما يمكن أن يقال في هذا المجلس فهو مجلس كرم مجلس دين مجلس إنسانية رفيعة أو كما يقول الصوفية مجلس إنسان كامل لأن الكمل هم الذين يستطيعون هذا العمل العظيم هذه الإنسانية العظيمة هذا الفكر النير الذي يعرف أين أخي حتى أمد له يدي أين مكان أخي حتى أزوره كل هذا لا يمكن أن يأتي إلا من كتاب الله تبارك وتعالى وسنة رسول الله وأشكر كل هذه الكلمات الصغيرة بما أحس به ولكن جزاكم الله خيرا ووفقكم وقبل أعمالنا وأعمالكم في سبيل الله وجزاكم الله خيرا شكرا لا إله إلا الله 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 الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله est-ce que ne jóge ngeen fu ñu bëggee waaye ñëw ngeen fu ñu leen bëggee yéen tamit ne bëgg nañ leen bëgg seen baay waaye bëgg seen maam yi ne mbëggeel goo xam ne yàlla rek moo ko waral ne loolu day ci la ñuy sant yàlla ne alquran li mu wax yenent fa allafa bayna xulubi est-ce que ne yàlla moo boole xol yi xoli julit yi waaye xoli way bëggante yi ne ansaar ak muhaajir
ne ñu direse maanaam ci mboolem jullit ñi bëggante ne ginnaaw Seydina Muhammad la yàlla wax ni ko boo dundale woon alalu àdduna yëpp waaye mënoo boole xol yi allahu akbar yàlla may ñu ñun ñu bëggante ne wallahi papa Abdoulaye bu sëñ Maodo ne sopp na la trop nee na xam nañ loolu papa Abdou ne seen mbëggeel mbaax la ndax kuy xeeñtu dara ci ñoom la ñu amee ne kookee la ñuy bëgg ne liñ ci jublu ñoom ne pour nga gën a dox rek jëm ci kanam moo tax yàlla na leen fi yàlla bàyyi si bàyyi leen ci suñu kanam l'islam bi soxla na leen waaye tarixa bi soxla na leen waaye société bi ñu dundi soxla na leen ci Sénégal fi mu toll nii ne soxla na borom xel borom xol borom ruux wu sell Cheikh maa ngi ne loolu lépp daje na ci kër gi ne loolu kat moo doon donay maam ya moo tax ñu ngi nuyu alxalifa di ko ñaanal yàlla saafara yàlla delloo si ko ci njaboot gi ñu ngi nuyu Cheikh El Hadj Malick ñu nuyu sëñ Mouhamadul Mansour ñu nuyu sëñ Babacar Abdoul Aziz ñu ngi siyaare xadara Malick yi yëpp di ñaan yàlla ci barke leer yi nga xam ni moo sos xadara boobu mbëggeel gii waaw yàlla na ko yàlla saxal yàlla na diri seen mbanam ci mboolem topp yi ginnaaw bu ñu xamoon ñoom bu ñu xamoon ñi ci kanam ni ñu bëggantee wallahi dara dutul yàqu ne ca sos jataay bu mel noonu mën naa gën a jëmbat loolu ñu ngi ñaan yàlla yàlla ñu àgg foofa waaye képp ku ci ñëw yàlla nga ñëw ci jàmm képp ku fay jóge yàlla na nga fa jóge ànd ak daraja ju ëpp daraja jang fa yóbbu woon bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla na yàlla wattu nu ci lislaam wattu nu ci gëm yàlla ya rabbi yàlla na nu yàlla wattu ci tariixa bi yàlla saxal suñu mbëggeel ci yàlla ne mébétoon nañ jataay bi mu gën a gudd lool ne mébétoon nañ bala ngeen a départ ñu xamal ne yéen a ngi ñëw waaye loo xam ne kat lu mu bëri bëri du doy ca kat lu mu tuuti tuuti bànneex bu mag bu rëy bàyyi koo ca yàlla na yàlla seddal seen xol yaa rabbi yàlla na yàlla wattu leen donay maam yi nga xam ne mi ngi ci loxo yi fi mu ne ca kenn ku nekk war ngaa jàpp ni man kat donay maam ya man maay ki ko war a garde yàlla garde na ko ba noppi ñi mu bëgg a baaxal ñoom lay jëfandikoo pour gàddaloo leen ku yàlla boole ca tubaarkàlla kiiraay googu nga teel a xam sa ndono ca mooy ndono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko doon garde démb ba léegi moo koy garde cheikh bi ne yàlla na yàlla saxal nañ ci loolu yàlla na yàlla wattu leen yàlla na ngeen dellu ci jàmm yàlla sàmm mbooloo mi sàmm xadara ba barke maam Cheikh El Hadj Malick ak barke maam El Hadj Abdoulaye Bakk Seydi Aliou seen wayjur bu baax wa ak mag ñi naana ci tubaarkàlla ba la waayu yooyu yëpp barke Cheikh Ibrahima Niass barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne barakati Mawlana Xatmi Tijaani yal na yàlla xool jëm ci mbooloo mi bëti yërmande ak bëti ngërmande yal na nu yàlla boole xiirit ci lim bëgg ak ci lim gërëm bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad